ilaha Amine TV chaîne bi ñu wolu de len di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñi jot WhatsApp ci 77 922 18 38 parce que bourg populaire vini tay mënon nañu ku nek dem bourg tiwawone
daw li nga khalifa bi waxe ku nek da nga boudou fi nga ne parce que mbass bi lañ done éviter pour mu propager ci aduna bi ak ci surtout ci Sénégal légui tay su li so amé gis nga tay mbolé bi num baré li lañ ko namone dañ ko namone mom motax tay mbolé bi nga gis ni waaw d'accord biñ togué ñaari at gamu amul dégg nañ ci lu né parce que nga xamanteni danaka ñi waron gamu nañ mais gis nañ tuwa won mom gamu ñu ci jappone xeyna peut-être wa di la ñaax di len wone tiwa wone tok nañ 2 ans gamu ñu bi moy suñu ñi ngi soggu répandre ci at bi inshallah rabbi yalla ci yalla yobbi ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillahi rabbil alamin lepp luñ fi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala nangu ko yalla def senegal jamm def ko ak liko wax di wax talibey fa dem tamit ku fa nek rek sa comportement soxla nañ ko yaru ku ci dem ci xadra bi luñ ci luñ la waxa wax luñ la digal ci wa koskasi nga def ko pour te ñun neeku ñu fa dara luddul ordonné plein yi ñew fofu lool dal mo amon ci lool la amon ci limay ñax ci mbokk talibé yi Sénégal 7 mang ci Ousmane waxal bi di rew la nek wallahi sen émission yi ngeen def yépp lam koy suivre sen émission yépp di wax ni fen ko tek fofu la yalla nako yalla def télé bu ubbeku nek ay télé Al Amin TV tamit ñi ngi leen ñaanal yalla yalla barké sen liggéey ci fi ngeen sentu télé bi yalla yalla yobbu ko fi kaw sen jox ci barké yoonu tibbi sallallahu alaihi wasallam ñi ngi leen gëreem di leen ziaré di leen wax ni rek yalla yalla dool sen sutura di leen ñaanal yalla yalla may ñu fekke ak jamm ci barké yoonu tibbi sallallahu alaihi wasallam man sor mbay di talib sey mom sam sey mom sou jami pla jégué ñoo fi mo tax ñaan ci yalla rek sen mom sou jami yank yalla jappalé waye mamam yep ñang ko jam bak ci na mohammed ñaari at yep ñu tok yep amul won burdu amul gamu ñu ñep do no feweron ak fi nek ni ñep wër non ndax ba señ bi waxe gamu amna rek ñep fi wër ñep wër na fi nek ni burdu bi mom tabarakallah ñang ci yalla yalla ñu ko murlo ndax goor gi ci teñ babu ko mën fur mom yank yalla may jamm nek wër ci bakki na mahmed ndax burdu bi ak fiñ ko defé fi mako sos fi ni tan yalla def ko jamm bi sallallahu alayhi wasallam han ci hadji mali de kenn la ko xamé ni mom dafa neub bopam won ni yalla limi tagale ndax dañ wax xolal doñ ñewotam yu bayyi alhamdulillah seigne babakar seigne abdou seigne mansour mu dem ba ci ak ñooñu xolal ñooñu seigne abdou ah seigne tadji malik mu dem ba ci kenn la mom yeppam yalla la yepp yalla dafa kër gi santul ci yalla sant mais mo wax ci waxu yalla sant keug sant ci yalla sant ñaan ci yalla rek yaa ya ta ci ba ci am xanje bo tim yema baye ginaa ak ñu fi yaa nabi sallallahu alayhi wasallam waaw ginaaw ñaari at yi gamu ren nan nga ko fasiyene prepare gamu gi de man gamu gi sant yalla rek fekk ak tal ko man ma nek ke delo seigne moustapha ci jamil gamugi nak gamugi dama ni gamugi la wax ren ku yex do dug ku yex do dug ndax mbokh talibé namon han namon ko torop motam mané kep ku yex do dug ku yex dañu buyu rek do dug ndax asiyar bi ni mel asiyar dina ni mel ken dugul bi moy raw ndax gaay do nam gamu ci ñaar ak gam am kon dal ku yex rew do fekke lam ngay ñaan bokk talibé yi nga xamanteni ñoy dem ci yoonu tiwa won yalla tef dem ci tek ci jamm yalla dem ak jamm fek fa jamm ci jamm lu fu ñaan yalla na nangul bunu wayo seen bi ci at may ma bunu ci xane dañu def guddu ko muhammad sallallahu alaihi wasallam kep ko xamni def nga guddi muhammad yalla fay la bakina muhammad kep ko def deureum
yobou ci djuma djé képp ku fi def déram yobou fass yalla ya defal jam ci bachan ñom mohammed salawat ci djé djé nabiyun abkhariy aryahiy safiy allah zo khulukhin bayun cheikh hadj man gane ko xey gis nga ñi dimension yi nit am yentale mohammed mo ci raw ñep ñi dimension yi nit am rasulullah mo ci raw ñep moy xel xel yent bi mo moy ballukaayu xel yi moy abkhari abkhari mo ko xam bu ron jamono ji ñu ne jeune le jeune mais rasulullah romu na lool xel yi ci mom lañu branché wu mom rasulullah ariyahi moy ko xamni jëmum ci lepp li ci mom yofu sang la mom sayyidina muhammad amul lu tuuti amuko mom rasulullah wala kun fi rasulillahi subhanahu ndax mo wal nek model amul ci mom dara lo xamni lu tuuti la mom rasulullah ndax wa innaka la'ala qulubil alim gis nga amna ben sa ci alquran mo lay won ni yentel muhammad amul nawle ci aduna ak alakhirah amul yalla yim ko wax kum ko waxon ci aduna nga fuy inna fatahaka farhan mubina lol ko yalla waxul nga fuy gaay ci aduna ni ci fatu fatu la yalla ne yow fi ndam man mana fa ouverture générale ouverture totale farhan mubina sa lepp la ibi yow sa fi sidina muhammad ba mu te rek nga nek li ibatam rasulullah al fatima awlat ben ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر بو بوجي فري في بو غام ني كو خامني لوم ديف اك لوم باسي اك لوم لفاكو ليب يالا ني ليب نيه نما يالا ني سدار سوف ما يوس سيدنا محمد خمنا سنا قال جاينا امنستي امنستي لولو من نفري امنستي مي لولو مو غنا فور امنستي لوم ديف نيه نا يالا اي بو يالا كو جاد ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وليتم من نعمته عليك يالا نينا ليب لي فال ليب لي بوست ليب لي تير رسول الله مو جيبي لكاو ويهديك صراطا مستقيما يو سيدنا محمد ما لا توخ غارنت بو خام اسلام بو خام تو ريسك يو سيدنا محمد يا مجي مو دكر بيتي وينصرك الله نصرا عزيزا مدرسه الحاج مان نكون نك اريحيلا ko xamni leppam sang la mom sayyidina muhammad safiyullah mo ko xamni yalla mo fek ruham ba ruham fek mu rafati rasulullah huwa sirru sirullah sirru wujudi bihi arifa arrahman wa huwa sirru moy kot bi xamni su digete ak yalla rasulullah mo ci nek digete jami ak yalla rasulullah mo ci nek fu yek mustafa la fay wacc mustafa sayyidina muhammad lol moy safiyullah zou khuluk bayoun moy ma xamni borom dikoy nombri fakay xol xam sayyidina muhammad wa ta ali malik qul daimul bishr sahlul khalq laylu janahi laysa fardan ghayr al khalq may abdourahman fay may coordinateur jeunesse ma jeunesse di yan malik di president federation dakar tay di président bi organisé li tay muy bourde bi nga xamanteni moy bourde régionale de Dakar et banlieue fi ñukay défé ci watu place l'obélisque ñu ci 9e édition diko def fi ci place bi inshallah danaka tok nañ lu mat ñaari at yo xamanteni li gëj na fi li ko waral moy mbass mi delu ci wat bi lan la def ak nan nga ko jàng waaw dañuy dal rek di sante yalla bu baaxa baax ndax ci ñaari at yi amna ñu bari ñoo xamni téwon nañu fi yalla dogal ko ñu dem barzak yalla yeureum leen te jéggal leen ñi nga xamantene tamit ñu ngi fi naal bi nga xamantene naalon nañ ko laata covid bi di ñew ñu ngi koy doogu ubbi wat ubbi nak boko defé nostalgie c'est trop nostalgique ndax 2 ans yi nga xol ben espace bu vide bu nga xamantene kenn ñëmewul bouger depuis tuawone japp ci bourdu yi yépp teju buñ ko évitaté dina am ben émotion bo xamanteni tay nit ñi am nañ ko
motax vraiment dañuy doli sante yalla li fi jotta jaar ci mbass yalla bu mu awote ci aduna reprise bi tamit reprise du yomb ndax amna pass pass yu bari yo xamanteni legui xawna recc waye pass pass ya amna ñu xamne fañu nekkon ñu ngi fa ba legui lolo tax vraiment ñu reprendre activité bi andi wat ko fi ñu ko don andi pour remobiliser wat nit ñi ñu baye xel ni gamu tiawan tong 2 ans momit amul motax bourdi am ñu remobiliser wat nit ñi pour ñu gëna yok sen taxaway gëna yokkat sen lepp inshallah pour ñu mëna dama do tiawan ño fekk ju wat tiawan ñaari at yo xamanteni déjà li amuton nan nga ko don dundé waaw ñaari at yuñ ko dundul yuñ ko dundé gis nañu ci wi angle bo xamanteni angle nafar la ndax kilifa yi ak liñu jangalé dañ doon at bu jot rek ñu ñukoy fatali kon da fay laaj ñaari at yi ñu bari dañoo delu ci wat ci li kilifa yi doon jangalé set naka lañ ko mëne mettre en application bobu ben vision la ci ñaari at yi nga xamanteni amul benen at bi tamit moy vision bi ci gisat moy nit ñi amon nañ ciofel ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam te yon bo ci dem fo nga am ay anando te anando ya bu gamu jote ñaari at yi gisunu kenn nek na ben emotion bo xamanteni dunu nañ ko waye taxul ni delu nañ ko ci en famille ñun ak suñu ay famille ñom ñep ñu anando jangando waye legi yalla dogal na ni fekke wat nañu vraiment suñu ay compagnons de lutte ni nga xamanteni war nañu and ak ñom cheminando pour tay li nga xamanteni mom la mam seydil haji malik andi muy yiw aduna ak yiw alakhirah pour ñu anando ci comme niñ ko don anando inshallah pour célébrer ko di ñaan yalla yalla may ñu la nga xamanteni mu ngi ci ay ngeenel ak ay xewal ci magal guddu jëri yonente bi yalla bu mu umpu kenn ki nga xamanteni mu ngi ci guddu bi di gamu yi la nga ñëwaat rek ci importance guddu bi ñi def la ta ñuy dem ci gamu bi ci yoonu seydil haji malik ci sûrement bëgg yoon yoonu sallallahu alayhi wasallam wa xam nga burdu dafa bok ci gamu gi waaw xam nga nit ñi dañuy yaakaane gamu gi fukki fan ak ñaar la waye gamu gi tambali na bu wër bi feñé ndax borom xam xam yi lu bari dañoo wax ni bu wër bi wër rabiul awal bu feñé premier bes bi ci la gam ci la yonent bi juddu ñi ne ñaar ñi ne ñet ñi ne ñent ñi de juroom ñi ne juroom ben ñi ne juroom ñaar ñi ne juroom ñet ñi ne juroom ñent ñi de fukk mais fukk bi ak ben kenn waxuko mais ñu ci bari nak fukk ak ñaar lañu wax mam seydi haji malik nak bañ yoyu raw ko motax mu andi tay téré bi nga xamanteni muhammadu gusayri moko talif waye li tax mu jël ko neena téré bi yonent bi sallallahu alaihi wasallam daf ci participer ndax bu muy way mom cheikh muhammadu gusayri ginaaw fever ba mu amone dem ci médecin yi pour ur kuko faj gisul kuko faj xelam dem ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam ci la tagge yonent bi bo khasida bi jexé ci la wër waye ci bir khasida bi dem na lu ne wax nako yonent bi sallallahu alaihi wasallam ba jaxlé wax na dal limay li mbirte mbir dal mom yonent bi mom nit la yonent bi dal dukoy feñu nako waye ma gën ci nit ni mablo ilmi fihi annahu bashar mo yonent bi nako wa no khair khalqillah kullihim yonent bi sallallahu alaihi wasallam mo participer ci beuyit ci bourdou bi mo ram seydi haji malik xamna li barkel na mu andil ko njabotam sa yu wer bi tero ben bes bu nek ñu jang ben buntu téré bi fukki buntu la muy fukki fan yi nga xam fukki gudd yi nga xamanteni ci lañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la gudd ci la jubbu fukki be ak ñaar ba nak seydi haji malik wax ni ñewal leen yeen ñep tuawan ñu magal ko fa ala azimo laylan wiladatu hizbatan iza lam yakul nahwa al-harami adul mu ne kon fukki recc na fukkat ñaar ya nak ñu bari mom lañu wax man mawdo nak ma len di wo ci fukkel ba ak ñaar bi tuyawon pour ñu magal ko magal guddu jëri yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wa mawlidihi bihi sharafun wahirun fa fi tazin jaal su joni mu ne bo la fi ñewé nak di ngeen am mang manam di nga am texé aduna ak texé alakhirah te li ñi def ni yeb jaamu yalla la ginnaw suñu liggéey dem xey liggéey ñi nek ci tol ya ñi def ci bureau yi ñi def sen économie pour lu ñu dundalé sen njabot benen bi tamit dañuy dundal suñuy ruh pour li nga xamanteni dañ koy jital ci bir bammel ta lay bi nak li seigne mansour waxone yomuna fo jëm tuyawan lo fay def damay magal ki tax jubinuma ci ndigalu kan mu ne ndigalu seydil haji malik lolu dalil bu leer la motax ñun buñuy def li dañ koy def pour doliko ci suñu bir ci suñu jaamu yalla waye tamit dañ koy def ngir wan suñu taru tarikha li nga xamantene mom lañu am ta amuñu ko luddul yaronte bi sallallahu alayhi wasallam momin ñu won ne amna ay njabot yoy yep genn tay pour ñew diko di wa fay salatu ala nabi moy mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalq kullihim day di mu salatu ala nabi la ci bi salatu ala nabi kon xamna ne tay ji mag ñi am kashfu
bu ñu xolon tay gis asaman dinañ gis salawat ni mu bare dinañ xamni tay amna lu xew ci suuf te moy magal guddu jiddu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mawdo seyd haji malik dafa wax ni ñew leen ñu magal guddu jiddu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye buñ fa def mukk lu haram wa illam ala azmu laylan wilalat hizbatan iza lam yakul nahwal haram adul kon tay yow mi nga xamanteni yow yaay fasiyene dem magal guddu jiddu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam liñu lay ñëk wax moy nga wajjal sa bop ci lab wajjal sa bop ci ay zikr wacce wajjal sa bop ci lo meun ci jang ci alquran nga jang ko ndax fukki fan yi nga xamanteni mom lañu magal guddu jiddu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam xewal aduna ak xewal alakhirah kon yow tay boy dem tiawan nga and ak lab nga and ak xamé nga and ak dal waye nga préparer sa bop ci walu jaamu yalla pour bo démé tiawan do dugg ci lo xamanteni sa yon neeku ci pour nga bañ fay jëlé bakkar ndax seigne babacar sa da na wax ni fi nit ñi di dem pour sété fa yow bo fa démé pour tulima fa man babacar xawma fan ngay dem pour sété fa kon ko tiawan dañ ko yaakar pour dem sété fa kon nañu wajjal suñu bop insha allah buñ fa yalla yobbo li nga xamanteni mom lañ fay ut buñ démé dañ ko fa fekk wa yalla lañ ko murdo Amin TV chaîne bi ñu wul de leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñi jot WhatsApp ci 77 922 18 38